Assalamu alaikum. Je ne vais pas être longue parce que je pense que tout ce qui devait être dit a été dit. Juste rappeler aux esprits dormants qui font exprès de ne pas ouvrir les yeux que le président Macky Sall a fini de jeter la honte sur le peuple sénégalais et sur toute l'Afrique en batifolant avec des insulteurs devant la face du monde. Il a aussi fini de nous ramener en arrière des décennies et des décennies, d'insulter la mémoire des gens qui sont morts depuis 2012 pour l'aider à accéder au pouvoir. Il est habitué des faits. Il est arrivé au pouvoir en traversant des cadavres et apparemment il a décidé vendredi passé de sortir par le même procédé. Je vais parler en wolof pour m'adresser au peuple sénégalais parce que fi ñu toll nii ci Sénégal ñun ñëpp dañu nekk en danger sénégalais yëpp dañu nekk en danger nañu taxaw moo xew àjjuma bi passé président Macky Sall dafa violer constitution sénégalaise en empêchant aux gens de respecter leur droit de manifester mu bañal leen te moom ni ko Cheikh Tidiane waxee léegi mu doon ko exiger en 2011 gàcce weesuwul loolu gàcce weesuwul nga nekk kilifa ci réew jiite ay kilifa diine waaye sa kàddu démb yi ay xale yu ndaw di ko teg mu wute lool ak sa kàddu tey te nag ba tey nga bëgg a taxaw bëgg ñu wax ne ñu nan la woowee kilifa matatoo kilifa googu parce que sa kàddu jaratul dara léegi téléphone yi ñu koy teg sax di ko vaar sax yenn yi day bëggee parce que nangootu ko déglu wante itam nañu xool lan moo xew tamit vendredi li xew vendredi mooy dañu tere à des citoyens liberté de circuler Barthélémy Dias ñu tëj ko këram du matin au soir c'est un précédent dangereux lan mooy loolu lan mooy nit di manifester ñu ne la doo génn sa buntu kër waaye encore plus grave pour ñun sénégalais jullit ñu doon ñu traité Ousmane Sonko liberté de culte nga dem jaamu ji sa boroom génn julli te ba tey nag ñu ne ci réewu jullit lañ nekk te ba tey nit ñi ñu ne duñu wax Macky Sall li muy def ni mënul nekk bu ñu demee ba nga xamante ne nag ci réew nee nañu opposition bii toog nii moom de moo yem dayoo ak président Macky Sall ak nguuram ak arméem ak gendarmerie ak police am ak léppam ci doole pour indi paix ñu ne ñun ñii ak moom ñoo yem que ñun mën nañ indi jàmm autant que moom kon dama ni pouvoir bi kon nañu ko waddal ñu xam ni pouvoir amatu fi parce que bu demee ba ñu ne opposition bi dañu woote jàmm autant que Macky Sall na woote jàmm te Macky Sall ñu ne moom la di jox pouvoir kon est-ce que Macky Sall mérite na pouvoir boobu nekk ci loxoom ba tey man dama naan déedéet dañu waroon kay wax ne moom mi nga xam ni moo yor pouvoir yépp na taxaw parce que moom moo yor doole ndax nag moom mooy rey sunu ay rakk moom moo yor ay bal di ko tiire ci sunu askan waaye askan wi itam dama leen di woo di leen woowaat ndax du ñu jóg ci di leen woo ndax réew mi di Sénégal ñun ñëpp on est en danger fii ku yeewu am soxla ci hôpital mën ngaa dee ndax hôpitaux yi gis nañ barki démb ay liir ñoo ci dee waxantuma ak ay mag plateau médical bi ñëpp wax nañ waaye ma ne tali bii dañ ciy risqué suñu vie ndax tey jii ci suba rek accident bu metti am na fii ci yoonu campement yeen bi ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan moo na ñooñu manifesté wuñ de tali bi wóorul hôpitaux yi wóorul mbedd mi wóorul fenn wóorul parce que nit ñi dañ leen di agressé ci mbedd mi di leen agressé seen biir kër yi loolu yëpp ñu ngi koy dund fii ci période bi ñu wëlbatiku démb donc am na ku demoon ci stade moo ne manifestation yóbbu ko fa politicien wootewul ay grenade lacrymogène nee na ñaay moo tax mu ñàkk bakkanam kon dama ni est-ce que am nañu ñun war nañoo am tey taxaw di wax ak askan bi xale yi bu leen manifester xale yi dem ma ne la ci bëggal seen bopp dem ci ay làmb ñoo mën a ñàkk seen bakkan xale yi di wut tekki ëllëg dugg ci géej gi ñoo mën a ñàkk seen bakkan xale yi nga xamante ne defuñu dara dañuy xëy liggéey ñu agressé leen ñoo mën a ñàkk seen bakkan kon ku wax ne xale yi bu leen xeex ngir seen réew bu leen xeex ngir seen république bu leen xeex ngir seen ëllëg kon loolu ban xeetu appel la dama ni dee ngir xeexal sa askan dafa ëpp mukk dafa ëpp foofu tuyaaba ndax dee ndax damaa demoon concert wala ndax damaa génnoon doxantu ji wala ndax damaa demoon seetaani làmb
du parce que nag dañuy minimiser dee ji parce que nag bakkan bépp bu rot rek dafa nekk naqar ci ñun mais nag combat bi day combat boo xam ni kenn du ñëw duñu ko mëneel te doyen Habib Sy wax na ko léegi Sénégal dafay pays démocratique te réew mii ñun tey ba ñuy ñëw fekk si ko dafa am luñ fi fekk loo xam ne professeur Bathily rappelé na ko mu nekk des années et des années de lutte nit ñi di ko xeex droit de liberté de se réunir ak leneen léegi dañoo foog ni ñun dinañ nangu ñun Sénégal yàqoo ci suñu loxo yi dinañ nangu ñun ndax jëmmi Macky Sall kese ak bëggam réew ak bëggam nguur jëmm jooju tax kese ñu jël lépp lu nit ñi xeexoon ba joxuñu ko ñu jël ko teg ko ci suuf ndax suñu bëkkat wala ndax suñu ragal wala ndax suñu am lu ñuy seet ci suñu ay confort personnel duñu ko def parce que du suñu devoir duñu ko def parce que jamono jii nga xamante ne dañ fi fekk lii ngeen yor muy xarale yi lii ngeen yor nga xamante ne mooy rendre éternel bépp kaddu ak bépp taxawaay bu ëllëgee ñu duñu ko tegal duñu ko vaar naan démb bi Macky Sall ñëwee bëgg a réduire l'opposition à sa plus simple expression des gens se sont couchés. Nous refusons d'être cette opposition couchée nous serons l'opposition debout à Macky Sall te nag loolu la xam moo tax mu ne fii ñuy toog nii kenn du ci bokk ci élection yi je dis bien ci bokk ci élection yi te loolu 2012 ba léegi loolu lay def bu nit ñu trompé wu de combat wala de cible foog ni xeex bi waxul la élection législative bi Cheikh Tidiane wax na ko léegi ñu ngi jàkkaarloo koo xam ni dafa am fu mu bëgg a dem te nit ñi xam nañ ko te nag jàmbaarloo mënut a ñàkk parce que buy tey muy 2023 muy 2024 ala kulli ali li ñu bañaloon Ablaye Wade duñ ko du moom kon nag may woowaat askan wi di leen wax gën leen takku gën leen am fulla bu leen kenn jox complexe bu leen kenn rusloo bu leen kenn wax ne leen li ngeen di xeex amul njëriñ ñi leen koy wax ñëpp kenn ci ñoom ku nekk nanguwul xool boppam ci seetu gëm leen ni réew mi seen gëm leen ni dee ci biir géej gi dañuy bëgg a daw Sénégal yéen bokk leen ci loolu da ngeen a toog affronter seen destin affronter seen avenir xeex ngir seen réew bu kenn ci yéen nag accepter tout simplement parce que dafa am ay appels yu ñuy wax ay waaw doomu nit ñi ñoo yéen a ciy dee yéen a ciy perte parce que la sàkk bu ngeen yow fii ci Sénégal seen bakkan mu ngi ci xottu gerte parce que à 1000 reprises on peut tous mourir on peut mourir sur la route on peut mourir chez soi étant agressé on peut mourir de différentes façons nous décidons de mourir debout de mourir digne pour notre pays et que les gens sachent que ce combat-là c'est un combat noble que nous menons pour nos enfants pour les générations futures vous rentrerez dans l'histoire dans cette histoire nag sordide où le président Macky Sall est aujourd'hui dañ jàpp ni président Macky Sall bisu tey mooy président bi nga xam ni ñetti député ñu ngi ci loxo yoon ci magistère am ñetti député ñu ngi ci loxo yoon ci magistère am que ñaari député mi defoon luubal barki démba liberté provisoire la ñu am ñaari maire ñu ngi ci loxo yoon ci régime président Macky Sall ak nag 200 otages des otages politiques des patriotes debout te ces gens-là seront libérés d'une façon ou d'une autre may wax nag ne dafa am loo xam dañu ne arrêté Ousmane Ngom la président Macky Sall moo ko teg suñu kanam boobu ba léegi tey nag nee na dafa téye Déthié Fall téye ko ci loxo yoon te tegu ko fenn téye Mame Diarra Fam ci loxo yoon te tegu ko fenn na xam ne violation arrêté Ousmane Ngom boobu moom mooy le principal coupable parce que nag on ira vers ces otages politiques là pour les soutenir et ces politiques là coûte que coûte seront libérés donc nous irons même au palais s'il le faut et au centre-ville parce que là où ils seront nous serons parce que nous menons le même combat et nous sommes du même bord je vous remercie